أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen mbokk Oustaz Khalid moo dellu si di fàttalante ak yéen di ko doore ci boppam, ndax fàttalante day jariñ. fàttalante dana tax doomu aadama li mu mokkaloon mu demaat yéeraat ko, li mu mokkal mu gën koo téye. ki mokkaloon itam daal di dem jàng ngir loolu yokkuteem la. dañuy tànn benn mag bu baax, mag mu sell, mag mu yiw, mag mu bari xam-xam lool, mag moo xam ne moom kese bu ñu sukkandiku woon ci njàngale, ci orientation, danañu doy sëkk ñu xam islam, mais danañu doy sëkk ñu xam yàlla, topp yàlla. danañu doy sëkk ñu xam kan mooy yonent bi. mag moom mooy sunu maam Mouhamad Fadal Mbacké. ndax li tax ma def lii, xale yi judd ci 1980 jëm 2000 dañ fay jàng am ay diplôme, waaye nag ñu xëy rek gis association yoo xam ni dañ leen samp ngir contrecarrer mag ñi. moo tax xale yooyu ko ciy waxal boo tuddee benn mag, mais bu tontu da ngay yëg ne sawaru ci wax ci mag ñoom. mag moomu mooy sunu maam Mouhamad Fadal Mbacké radiyallahu taala anhu. maam Mouhamad Fadal Mbacké, maam Hawa Bousso mooy way juróom bu jigéen. xam ngeen Bousso bi, xam ngeen nijaay ji Mouhamad Bousso, ki nga xam ne astronome la woon, savant la woon, fa tabarakallah. moo ko wuy juróom bu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. xam ngeen kuy bàyyam? Xaadimul Mustafa, mu assasu tariqa al muridiyya, ki nga xam ne moo doon wax kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu walillahi bihi sakantu, téere yàlla bi. gannaaw bi ma la jàngee ba xam ko xam gu wér ni ñu ko war a xamee, te yàlla d'accord na ne xam naa ko, dama laa nekkal nga nekkal ma. waaye nag ci yow laay dëkk. su may samp dëkk yaa fay jiitu, su may jàngal njaboot yaa fay jiitu, su may recevoir gan yaa fay jiitu. maam Mouhamad Fadal Mbacké moomu ci datu jullit yi bi ngi génne àdduna 1306, génne àdduna 1365. bu dee date bi tubaab yi daté 1889. kon Serigne Babacar Sy jiitoo na Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké ay at yu néew, ndax Serigne Babacar 1885, 85, 86, 87, 88, 89. kon yaakaar naa ñetti at ak ay weer. mu génne àdduna 1968. 68 bi ñi ko fekkee wala ñi jàngi histoire xam nañ ne ay xew-xew yu bari am na fi. waaye itam mi ngi génne àdduna ci bërëb bu ñu tuddee Daaru Salaam. waaye itam mi ngi faatoo Touba. nee na li ëpp ci dundam mu ngi ko defee Sénégal, waaye ak Mauritanie. aji na Baytullaahil Haram, ziyaara Madina. waaye ziyaara na milieu yu bari yoo xam ne ci capitale islamique yi. waaw tabarakallah. moom moomu taalif na lu bari nag. tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. dañuy réere mag ñi. gis nga livre yi jóge bitim réew, moo xam Arabie Saoudite la jóge wala Buldaanul Arabiyya. livre yooyu ñu ko naw ñu dëkk ci Sénégal bind nañ lu toll noonu, ndax raw ñu leen ci arab ñoo ko naw. xëy na bu ñu toogoon di làkk di nga ne ñoom seen langue la moo tax, waaye bu dee bind sunu mag ñee leen. ndax bu dee arabiyya dañoo jàng téere yi nga xam ne ku ko jàngi da ngay mën a bind. bu
dee way jàng nañu awut jàng nañu balance yi natt way mu ne yaa ayyuhan nafiisul murtaja yaa fatihan ma qabla murtaji bi'tu بنوتي بالإرادة لكم لكي أخزي بحق عادة فلتقبلوها من بعد ما اشتريت أهديتها لكم بغير من loolu lépp da koy wax xamal leen ne yoonu Sëriñ Tuubaa bi jëndewu ko lu dul taalibe te loolu mooy yoon boo amee waajur boo kenn mënul jënd waajur bu kenn mënul nattali da ngay jël waajur def ko sëriñ def ko kilifa fa tabarakallah moom nag njàngaleen moom la ñu bëgg wane tey dañuy nettali ne benn bés comme ni leen yàlla nattoo rek seen lépp ci yoonu yàlla lañ ko def bu ñu toogee ñu wër leen yàlla ak yonente ba leen fa nekkal bu ñu jëmee ci jataay yàlla ak yonente ba leen fa nekkal bu ñu tukkee yàlla ak yonente bul xool li ñuy wax ak li ñu sol dafa jaar ndax boo jëmee ci nit ñoo xam ne dañ la wóolu te di la roy da ngay sol lu set war lu baax di lekk lu neex mooy tax ñu xam ne l'islam diine valeur benn bés muy dox ci mission am yooyu mi ngi romb mi ngi dab benn ndong mi ngi dab benn jaam yàlla ay jaam yàlla bi itam ci taalibe yi murit la bokk sëriñ bi naka ana foo jëm mu wax ko te fa mu jëm yaakaar naa du sori yoon wi muy continuer yàgg mu ne ko sëriñ bi nii ngeen di def ba yóbbu ñu aljanna sëriñ bi ne teg ñoom yàlla dafa leen defaloon dañoo daloon gis nga ñii yàlla dafa leen defaloon dal moom sëriñ Babacar Sy moom sëriñ Fallou Mbacké maam sëriñ Ibrahima Niass maam Mouhamad Ndiéguène Ahmed Ndiéguène te maam Alaaji Ibrahima Sakho ñii yàlla dafa leen defoon dara bu boo leen waxee ñu tontu donte foo leen waxee tontu baa ngi taxaw mu ne ko ci sart ñu fekk leen ci yoon wi ci yoon wi laa la fekk yóbbaale la aljana nag bu ma la fekkul ngay julli fekkuma la ngay woor fekkuma la nga fonk say wéyjur fekkuma la ngay dimbali ko war a dimbali fekkuma la ngay wax lu baax fekkuma la ngay yéene fas yéene def lu baax fekkuma la ci yu mel nii yóbbaale dana jafe ci yow yóbbaale déggal ma boobu jàngale déggal ma boobu jàngale kon mbokk yi nañuy tey ci suñuy kilifa bari na kuy wax moo xam conférence la wala ci rajo la wala télévision la ñu laaj ko mu war a tontu lu mu tontu mu daal di tontuwaale léexuwaale te yow ña ngay léexu jamono boo tëddee sa jongo mi ñu ngi seen der di allahumma di la ñaanal ñu ngi seen der di jàng alxuraan ñu ngi seen der di jooy di déye borom bi nan ko yaa ñu teg ci dëkk bii di Sénégal njaboot bu bari ñu ñuy xoole bëtu ñu baax nañ ñu sutural ba loolu ñuy yaakaar ci ñun di ko ci xool nga dimbali ñu ba ñu nekk ci waaw Mouhamad Fadel Mbacké nag loolu la wax kon ngal la du ma wax sëriñ yi ndax du ñu sama morom du ñu sama maas dañ maa raw dañ maa sut dañ maa gën a sell dañ maa gën a baax dañ maa gën a yiw nit mun naa wax ba waxam jeex te du neexu kenn bokk na ci yar ak teggin ngay jàngale wax li ngay wax boo joxe misaal joxe ko sa bopp
sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم من ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى أو بالمهتدين. dana ud'u na yow mi nga xam ne yaay prédicateur bi ud'u wooteel jàngaleel ñaaxel orientel ila sabili rabbik sa yoonu borom ndax waxtaan wi ngay waxtaan du sa yoonu kenn sa yoonu borom la. kon sa borom jox na la ay aaya yonenteem bi andi na la ay hadis borom xam-xam yi tegal nañ la foo war a mën a sukkandikoo. kon yow ñi fi jiitu woon rawaleen boo sukkandikoo ci li ñu wax ak alxuraan ak hadis di nga wax ba pare doo dal kenn doo xas kenn doo tuumal kenn. kon yow ni ngay jàngalee ci yow la bokk. nit ki boo gisee ñu ne waa ji c'est un pédagogue mooy day jàngale nii règlement santé jàngale. boo gisee ñu ne waa ji njàngaleem li ko tax a soof mooy du wax ba pare te leexul nit loolu ci bakkanam la. nit booy jàngale xel mi la yàlla may xereñ bi wax ko te sa meru bopp ak sa xatu bopp waaw yàlla nee na jàngale ci sa yoonu borom bi xikma sagesse wal maw'izati al hasana ak sermon ak discours yu rafet. xamaloo ne ñëpp buñ doon def discours bu rafet tegu ci dëgg ñëppay soppante waxuma soppante raayante bi naan soppante ngir li ngay wax noonu la donte maag yow bokkuñu xalaat. wa jaadilhum billati hiya ahsan booy xuloo tànnal baat yi gën a rafet xas bu mu ci bokk saaga bu mu ci bokk tuumaal bu mu ci bokk bañ bu mu ci bokk. waaw waa ji day bokk leen le Serigne Cheikh waxoon xam nga le président poète Léopold Sédar Senghor mën nañu wax ne ci ayam Serigne Cheikh dem na ci kaso ñaari yoon mais Serigne Cheikh fa waxee dafa naan Senghor bu sama noon sama copain la dañoo bokkul gis-gis. xoolal boobu xuuloo nag moom bokkuñu gis-gis te pourtant am na ñu naw gis-gisu Senghor ba xam ne boo ko tuddee rek ñu daan Serigne Cheikh ne bokkuñu gis-gis. am na foo xam ne sax am na lu mu fa wax inna rabbaka huwa a'lamu man dalla an sabili yàlla xam ne ki sànku doomu adama yàlla ko gën a xam ki réer moo ko gën a xam ki jub kon yow jéem a la jubal jéem a dox ngir nit ñi jub. kon mbokk yi ñoo doon waxtaan ak yéen ci njàngaleem buur bu mag boobu maam Mouhamed Fadal Mbacké ñu naan ko galas dañu wax ne nit bu bëree tur day wane gëddëm maam Mouhamed Fadal Mbacké wala Serigne Fallou comme ni ko olof yi waxe Fadal buñ ko waxee moo tax maam borom Touba te ci ngàllam yal na yàlla fayal ñu te taas ñu ci barke doomam yëpp daf leen tudde yonent bi Mouhamadul Moustapha mooy premier xalifa Mouhamadul Fadal mooy deuxième xalifa Cheikh Abdoulaye Ahad mooy troisième Cheikh Abdoul Qadir Jili mooy quatrième Cheikh Saleh cinquième foofu la doom yi yegg ñu ñëw nag ci sëti Cheikh Mouhamad Bara doomu Serigne Fallou Cheikh tabarakallah ñu naan ko Serigne Mati Lay waaw Cheikh Mouhamadul Mokhtar sët li di doomu Serigne Bara fa tabarakallah Cheikh Mouhamadul Muntaqa di Serigne doomu Mouhamadul Bachir yal na yàlla fayal ñu leen. wabillahi tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatulah